jaajëfal ci taxawaay yi ak liggéey bu rafet bi ak occupation terrain bi di teg suñu nuyoo yi tamit bu jëm ci jamono bi sa loxo nga jot nañu ko mbokk yi démb Seydina Muhammad dikkoon na ci jotaay ba taxaw ko taxawaay bu am solo comme ni nga ñu ko waxee woon yab la nga fa ndaw Muhammad loolu yëpp nag ak yëg la ay tegtal la ci jàpp gi ngeen ñu jàpp ak jàppalante gi nga xam ni it moo war ci liggéey bi nga xam ne moom lañ liggéey te dañoo bokk toolu lislaam yàlla dafa dogal nag fan yi nga dégg coowul borom ñaari tur yi lëmbe dëkk bi muy ñu bari jàppee ko xëy na acte isolé te jéemul bay jege loolu ndax dafa mel ni agenda bu ñuy déroulé rek waxtu wu ne barab bu ne ak jamono ju ne am na lu ñuy teg loolu bokk ci nañu ko préparé woon pour mën a aboutir ci seen objectif véritablement li ñu bëgg ci kaw suuf si ak li ñu bëgg ci Sénégal gi muy vraiment désacraliser le sacré ak it banaliser le péché maanaam ak tooñ ak mooy yàlla ñu dem a dem ba daanaka ku koy def sax ànd ceeg mbégte doyadal ko ak it li amoon solo lool te rëy lool ñu dem a dem ba wàcce ko ci suuf xëy na registre boobu mën nañ ci inscrire lu bëree bëri sax jàpp jigéen futti ko ba mu def yaramu neen tàmbali di ko wane léegi di ko fésal ci suñ média yi xale bu góor boobu jëloon kaamil alxuraan bi teg ci tànkam di wax waxi dofam yooyu mu doon wax ak yeneen yu bëree bare ba ci clip boobu nga xam ne Ngaaka Blindé def na ko wane ci ay symbole maçonnique waaye it di ci toroxal jigéen ñi ak futti leen ak wan ni mën nañu doon marchandise moo xam ne dañ leen di jëfandikoo rek ci nu ñu ko bëggee te fekk na jigéen yooyu ñooy ndey ñooy soxna di symboliser lu rëy ci société boo xam ne si da jag na ndax bu ñu jegee société jag bu ñu jagul société bi jag ba ci bërki démb li ñu fi gis mu am fi mu muy concert góor jigéen man laa koy tuddee concert yu góor jigéen ndax dañoo nekkoon ci Gay Pride muy semaine boobu nga xam ne ci lañ doon fesal seen mbir ñoom borom ñaari tur yi ngir jot gu ñu jot seen bopp ak xeex bu ñu xeexoon ci États-Unis 69 ba ñu may leen seen àq ak yelleef ñu mën di takkante ci seen biir góor di takk góor jigéen di takk jigéen ñuy ànd ci anam yu ñaaw yooyu nga xam ni ci la ñuy ànd ba nag combat boobu jógee na États-Unis fi mu ne ñu internationalisé ko ba dugal ci àdduna set wane ni daal lii ay droit la yoo xam ni nit àq ak yelleefam dañ ko war a respecter quel que soit ay orientation sexuelle yu mën a am wala ay identité de genre am yooyu dañ ko war a respecter ñëpp a ci maase yam léegi nag loolu bi mu amee am kenn koo xam ne nee nañ artiste la ci Sénégal gi sol benn t-shirt boo xam ni fésal na ca drapeau bi nga xam ne mooy drapeau góor jigéen ñi nga xam ni officiellement depuis 78 mooy seen drapeau bi nga xam ni ci la ñuy identifié wu ñoom tànn ko bu ñuy def seen Gay Pride yooyu marche de fierté maanaam di ko ci fésal ak anam yeen ko ciy fésale bi mu ko defee nag loolu ñun alerté ñu ndax loolu kenn mosu koo ñemee ci Sénégal góor jigéen yi ba ci yu mujj yi ñu fi mujj def da ngay dégg léeg-léeg rek benn vidéo fuité fekk na ci barab bu privé lañ nekkoon doon def seen i détakkante yu ni demee ba ci kaw laxam yi demee noonu waaye génn ci public bi nag di fésal seen i mbir moom c'est la première fois muy soog a am Sénégal loolu nag dafa am lu mu tegtale ni agenda bi ma waxoon léegi am na lu tegewaat su ëllëg say boo ñu seen leneen léegi nag ci dynamique bi ana lan la suuf si di mel fii ak ñaar fukki at fanweeri at ci kanam fan la jëm ñun ñi nga xam ni ñoo fekkee woon lii tamit ban responsabilité la ñu am ci ëllëg jooju am fekk na bi ñuy jil yi wala ñu koy suuxat booba suñu kanam la woon te xëy na dañoo seetaan du point de vue institutionnel tamit am ay jafe-jafe yoo xam ni am na ci du point de vue institutionnel ndax d'abord suñu constitution am na ñetti problème yu rëy rëy waxuma sax ñàkk bind gi ñu ko ñàkk bind ak ñàkk waxtaane gi ñu ko ñàkk waxtaane loolu dama koy bernale waaye bi ñu ko bindee ba noppi ba ni sénégalais yi ñoom ñoo ko moom constitution boobu dafa am ñetti yëf yu ci nekk yoo xam problème la benn bi mooy laïcité bi d'abord danañ leen doxalal yéen
seen charte fondamentale li ngeen waxtaane ba d'accord ci waaye nag dañ ciy génn yàlla loolu yaakaar naa ne problème bu ko gën a garaaw amul. deuxième bi des mooy teen bi constitution bi ndox mi ci nekk teen bi mu ko rootee ci déclaration universelle des droits de l'homme la ko jëlee te déclaration universelle des droits de l'homme boobu le 10 août 1948 boo ko xoolee boo demee ci article 2 bi dafa wax lu leer dafa ni nit kenn mënu koo sajj mbaa nga joxañ ko mbaa nga tuutal ko mbaa nga xañ ko àqam ak yelleefam rek ci ab deram nu mel wala diineem wala xalaat bu mu am wala gis-gis bu mu am ci wàllu sëy ak sëy yi xam nga loolu problème bu rëy ngi doon ko te suñu constitution déjà moom moo wax loolu. troisième élément bi problème bi am ci constitution bi mooy nouveau droit yi ñu ci inscrire nouveau droit fi mu nekk nii fourre-tout la fourre-tout am na ñuy jéem expliquer naan non mooy ressources yi fi feeñ ci réew mi kon sénégalais yi ko moom mais naka jëkk ressources yi sénégalais ñoo ko moom ressources yi maliens yi mosuñu ko moom mais nouveau droit ak yelleef yu yees yu sénégalais yi di am man wax dëgg yàlla loolu ut na sama bopp bi jaaxal na ma ndax sénégalais yi ñoo ngi doon dem ak dikk ñoo ngi doon bay ñoo ngi doon sàmm ñoo ngi doon wax seen sax ay opinion sénégalais yi ñoo ngi dem ci télévision yi di wax ak ci rajo yi wax sa xalaat sax am na fi ay jamono nit ñi di dem ak a ñëw di tukki ak a ñëw kon sénégalais yi ak yelleef bi ñu amagul woon lan la mooy góor ak góor di sëy jigéen ak jigéen di sëy kon nag disposition yooyu nga xam ne si ay disposition constitutionnelle la fi mu nekk nii jafeñ-jafeñ la fi mu nekk nii ci biir réew mi loo xam ne lii ñuy gis loola dana ko ubbil ay buntu ëllëg yu gën a garaaw yoo xam ne li ñu fi nar a bàyyi suñu njaboot moo nar a gën a garaaw waaye yemul ci loolu du point de vue institutionnel ci wàllu constitution bi da ngay wàcc fi mu nekk nii ba ci ki incarne exécutif bi dafa def ñaari déclaration yoo xam ni tey fi mu ne man de dalalul sama xel wax dëgg yàlla benn bi mooy Obama bi mu fi dikkee wax dëgg yàlla def na discours bu gudd a gudd wax na fa yoo xam ne yu bari ak njàmbaarte la waaye pareeguñu daal pour légaliser homosexualité pareeguñu man ni ma ko déggee mooy xëñ na bis danañ pare ji waaye du ci jot ni tey jii tey légalisation ndax pareeguñu pour légaliser moom lu leer la mooy processus légalisation bi moom xëñ na nañ ko téye dañoo pareegu rek pour def ko mën naa am 10 ans la mën naa am 50 ans la ci kanam dañoo pareegu loolu du position sénégalais yi fi mu nekk nii beneen bi ci des mu waxee ko ci iTélé le 26 octobre 2015 bi ko journaliste bi laajee ni ko Sénégal ndax ay góor jigéen am na fa mu ni ko ay góor jigéen am nañ fa y a des homosexuels chez nous répété waat ko mu ni ko ndax ñoom sañ nañu ak kuréel yi leen di jàppale di fésal seen mbir ak di def campagne ci loo xam ne du ump kenn mu ni ko sañ nañ ko ah journaliste ni ko kon mbaa dara du leen ci fekk mu ni ko ah dara du leen ci fekk ak du leen ci fekk loolu mun ma ci tontu en tout cas dara du leen ci fekk bàyyi ko ci gouvernement bi loolu lu leer la léegi ko dara du leen ci fekk bàyyi ko ci gouvernement bi ndax dara da leen ci fekk nag bàyyi ko ci askan wi loolu beneen mbir la loolu dafay tegtale kon ni lii su fekkente ni askan wi jóguñu gouvernement bi moom du ko arrêté du ko arrêté donc loolu beneen mbir la finalement it ñu demaat ba tey ci fi ma doon waxee lu mel ni ministère du genre bi nga xam ne créé nañ ko ndax bu nee ministère de la femme jigéen bu dee genre dañ ko bëgg a déliquer kon nañ ko bàyyi ci ministère de la femme rek ginnaaw jigéen lañ bëgg a wax ni da am nañ ko bëgg a xoolee lu yellu ci moom ak yu demee wax dëgg jigéen tudd nañ ko ba pare neen ministère de la femme kon bu nee femme ni famille te ba nee famille sax femme dugg na ni enfance genre lu mu ci wut si wat lan lay firi loo xam ne si mënu su koo gis ci yi ma tudd waaye loolu jëmmal nañ ko fi mu nekk nii ci saw tur sama tur ci turu kii ñëpp waaye jëmmal nañ ko aussi ci suñu alal di ko dundal mu am agenda boo xam ne ëllëg si biir dana ko bàyyi fii ci réew ay nen yoo xam ni ñu koy tàmbali nen beneen élément bi ci tege mooy ministère de l'intérieur déjà en 2016 il y avait 12 associations góor jigéen yoo xam ne reconnaître na leen loolu fan la jëm fi mu nekk nii 2019 bi ñetti at yi ci tegewaat ndax amaatul yeneen ñi ci dolli ko fii ak fukki at ñaar fukki at fan lañ jëm association yooyu ndax duñ mujj fees dell ci dëgg et pourtant ci suñu tur lañ ko reconnaître loolu nag gis na ni kon jafe-jafe la ci d'abord ñun entre askan wi li ñu bëgg ak gëm ko te bañ ak li ñu bañ ak la représentation ñi nga xam ne ñoo leen di teewal dañ leen a dénk donc loolu am na ci mbir mi su ko defee nag bi ñu gisee concert boobu nga xam ni concert góor jigéen la am ci beneen sew-sew bu ci nekk ndax RTS ñoom ñoo ko diffusé en direct
RTS tey su fekkonte ni da nga am benn kii boo doon wane bind ci jamaatu Ibaadu Rahman yi dana la lii dindi ko parce que publicité la da am koy publicité koy wane. lan moo waral fi mu ne ñu wane kon ñoom loolu pendant presque plus de 2 heures de temps ci occasion boo xam ne dañ doon wax ni Sénégal lañ doon feetu moo am ndam Sénégal am na drapeau lan moo tax génnuñu fesaluñu drapeau bu Sénégal Sénégal mi ngi ñuy feetal ne am na drapeau di lan moo tax fesaluñu drapeau waaye fesaluñu drapeau Sénégal ñoo ngi fesal drapeau keneen drapeau bii la ñu fesal keroog muy drapeau góor jigéen yi depuis 78 moom la ñu jël seen drapeau ñu def ko depuis 78. gis nga t-shirt bi moom la sol pour arborer ko ci pour wane seen mbir ba tax na it ñoom mbootaayu boobu nga xam ne ñoom ñooy borom ñaari tur yi waxtu wu ñuy kiiwéet moom la ñuy bu ñuy marche moom la ñuy fesal noonu di ko arborer moo tax bi ñu noppee jour bi ñu ko defee le 5 la woon concert bi ñu paree ay boor yi ci guddi gi à 3h37 ci la góor jigéen yu Sénégal def tweet bi di ndokkeel waa Sénégal ñoom ñi leen jàppale ci seen màggal gi ñu doon màggal ñoom góor jigéen di wane ni bépp jumtukaay it baax na ngir fexe bañ dégg seen mbir rek donc gis nga lii ci Twitter bu seen Twitter lañ ko jël bii beneen compte Twitter la boo xam ni stop homophobie officiel ñoom ñoo ko def ca tugal di wane ni ñoo ngi ndokkeel ak di gërëm mbooloom góor jigéen yi nekk Sénégal ak artiste ñuy wax diw sàngam mi ci ak dogoom ak sóoboom ak njàmbarte gu mu am donte mi ngi jot ay saaga ak ñu koy menacé yoo xam ne yooyu yëpp mi ngi koy continuer di ko jot waaye solal nañu suñu t-shirt boo xam ni suñu drapeau nekk na ci ngir jàppale ñu ko moom nag na xam ni kon noo ngi ci wetam moom it na xam ni waxtu wu ne bis bu ne ba faw mën naa compter ci suñu jàppale gis nga li stop homophobie yaa ñoom ñoo ko bind fii nag la mbir mi toll ñu ni nag kon dafa mel ni toogaay jeex na ginnaaw xam nañ ni gouvernement bi moom du ci taxaw te askan wi ñoo moom réew mi ndax république lañ wax république mooy li ñëpp maase bokk kon ñun warees na cee am taxawaay boobu nag moo waraloon ñu ni la cay njëkk nañu dem ci kilifa yi waxtaan ci ak ñoom sensibiliser leen fi mu ne bu ñu jógee ni ñoo ngi dem Yoff Layeen yi dem nañu Tiwaawan dem Ceneba dem Njaasaan dem Touba dem ci famille Njegéen bu ñu jógee fii it Yoff Layeen ñoo ngi war a dem ci famille Omarienne bi fii looloo waraloon it ñu ne ginnaaw def nañ kilifa yi faw ñu ñëw ci yéen it waxtaan ci ak yéen wax leen mbir mi fi mu toll wax leen it yëgal leen bis bi nga xam ni ñoo ngi koy wootee fii ca mosquée inachevée ngir jagleel ko xeex ak mbon ak jàngat mbon gi fi mu toll ak it dëgg-dëgg lañu yaakaar ne moo ko sabab ak lan moo war a doon fi mu nekk nii solution ci mbir moom loolu nag ñu xam ni yéen lañ koy defal faw kon ñu toog ak yéen wax leen ko ci jël ci seen i xalaat sàkku ci ay ñaan jël yi tamit ay conseil ci loolu waaye it xamal leen surtout ni lii ñu def dal moom na nga xam ni yéen lañ koy defal yéen lañu nekkal ci tool bi di ci xëy ak a gont kon fu ñu fi mën a toll it faaw ñu dikk delsi di ci wax ak yéen leen wax fiñ ci toll leen wax it li ñu xalaat ak li ñu nam ba lu ngeen ci mën a kii kon invitation bi dafa mel ni yónnee woon naa ko sax mooy invitation mbokk yi loolu daal xam naa ci tënk mooy kaddu yi di la dellu nag di la jéggalu wax dëgg yàlla ndax xam naa boo ñu woon fekk leen ma tëngee it ñu ñëw ndax loolu pas-pas boobu lañ amoon kilifa bu ci nekk fa mu nekk ñu fekk ko fa dellu di la masawu ci déplacement beeg yëpp loolu daal moo doon kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. su fekkee mbokk yi am na kàddu yu ñu bëgg sànni. alhamdulilah rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. alhamdulilah mbokk yi ñu ngi leen di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. leen dalal fii ci siège Jamaatu Ibaadu Rahmaan ci Dakar. déglu nañu leen attentivement ni ngeen procédé
ak firnde yi nga xam ne génne ngeen ko teg muy lu leer li ñu mën a wax ci départ rek mooy lii ngeen di def comme ni ngeen ko waxee ñun ngeen koy defal ñun ñooy ñan ñun ñooy société sénégalaise société bi nga xam ne moom la ñu visé tey pour jam ko ci xolam mooy pas-pasam li mu gëm Sénégal ay nit ñu gëm ñoo fi nekk ay diine yoo xam ne dañoo am cëslaay bu jóge ci borom bi subhanahu wa taala diine yoo xam ne dañoo gëm ne yàlla moo bind moo war a joxoñ fi ñuy jaar code de conduite bi àdduna war a doxee ci moom borom bi subhanahu wa taala du war a doxee dañoo gëm ne képp ku indi nu àdduna war a doxee nu uteeg ni yàlla tëralee da ngaa jalgati sunu pas-pas jalgati sunu diine jalgati sunu aada ak sunu cosaan waaye da ngaa contre borom bi subhanahu wa taala da ngaa bokk ci inna alladina yuxaadduna allaha wa rasulahu ñi nga xam ne dañoo contre yàlla ak ab yonentam da ngaa bokk ci ñu noonu yàlla ak ab yonentam ñun nag ku noonu yàlla ak ab yonentam mënuñ lu dul noonu la kuy xeex yàlla ak ab yonentam mënuñ lu dul xeex la ku contre yàlla ak ab yonentam mënuñ lu dul contre la ñun yàlla lañ faral ak yonent bi ak ñi gëm yàlla innama aleykum allahu wa rasuluhu wallazina amanu yàlla mooy sunu farandoor ak yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam ak ñi gëm koo xam ne ñii àndoog ñoom ànduñoo ak yow koo xam ne da nga leen di xeex dañ lay xeex mu jeex noonu rek la tëddee société sénégalaise toujours damay farawa di wax ne dafa am ñoo xam ne Sénégal nu muutaloo harmonie bi fi nekk jàmm ji fi nekk daf leen a gêné balaa ñu am jàmm faw ñu tas ko Sénégal gëm gi ñu gëm jàpp gi ñu jàpp ci diine majorité musulmane bi fi nekk wala boog majorité religieuse bi fi nekk xam ne ñun ak chrétiens yi dafa am ñoo xam ne daf leen a gêné bëgg nañu nit ñi dellu ci dégg nga ak kéeféer génn ci gëm yàlla génn ci gëm bés penc génn ci gëm àllaaxira génn ci liggéey ngir am fay ëllëg ñu ne nañu def tout ba société sénégalaise loolu dañ ci moom ñoom nag ni ñuy xeexee pour ngëm dañ ci ñun noonu la ñuy xeexee pour ngëm des fi ñun ni ñuy xeexee pour jikko yàqu noonu la ñuy xeexee ñun pour jikko ju baax des fi ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla da ko yónni ngir mu mottali jikko yi comme ni mu ko waxee bu'istu innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq yàlla daf maa yónni ngir ma mottali makaarimul axlaaq jikko yu baax yu rafet yi yàlla bi mu koy tagg ko ci jikko yi wa innaka la ala xuluqin azim nit bu demee ba futteeku mook bàyyi ma ñoo yem ulaika kal anaami bal hum adal léegi nag kéemuk bàyyi ma ñun dañ koy xool comme bàyyi ma rek xool ko comme dof xool ko comme ku ñàkk ay valeur xool ko comme ku summeeku ci lépp lu baax noonu lañ koy xoolee suñu rôle nag bokk na ci dimbale ko pour mu dellu si ndeysaan parce que diine yërmande la moom la yàlla joxe ci yàlla Muhammad wa ma arsalaka illa rahmatan lil alamin ñëwuñu pour toroxal kenn ñëwuñu pour xeex kenn pour xañ kenn daram waaye dañoo bëgg nit ñëpp ànd ak ñun am ngërmaaneel borom bi subhanahu wa taala ànd ak ñun dund ci kaw suuf dund bu teey ànd ak ñun bu ñu dugg aljana su bu ñu ànd dugg aljana kon suñu combat mu ngi jëm ci suqali doomu aadama delloo si nit ci boromam subhanahu wa taala moo tax ki ñuy xool bët bi mu ñuy xoolee ak bi ñu ko xoolee sori na lool daf nañu xool pour yàqal ñu pour xeex ñu ñun dañ koy xool bëtu dañ koo yërëm dañ ko bëgg a sauver dañ ko bëgg a génnee ci saleté bi mu dugg raxas ko ba mu set génne ko ci bàkkaar indi ko ci borom subhanahu wa taala mu jéggal ko loolu mooy sunu taxawaay yërëm l'humanité jàppale humanité pour mu nite nit bu amul diine Cheikh Babacar du nit parce que amul référence ci bakkanam lay dellu ci iblis lay dellu kon ñaari kuréel moo fi nekk xisbullah ak xisbu shaytaan ñun de la ñu bëgg a bokk ci kuréel bi nga xam ne dañoo farag yàlla ku ci nekkul rek yaa nga ci ñi farag shaytaan yi ak koo mën a doon kon kaa lii ngeen def ci la dugg incha allahu taala le 21 bi comme ni ngeen ko waxee xibaar bi agsi na ci ñun document yëpp envoyé nga ma ko toog nañ ab jataay bu mel nii waxtaan ci
ba d'accord ci joxe instruction nit ñi ñëw fekk le si bés boobu bokk ak sénégalais yépp xeex mbon waaw jàpp ci loxooy ñi nga xam ne dañoo ñëw pour jalgati pour tooñ fexe ñu bàyyi ak tooñ yëlëb ci seen loxo ba mu set waaye ba waxaat di ma waxoon dañ leen a bëgg suqale dañ ñëw pour sauver leen ay sauveur lañu duñu ay sauvage ki nekk sauvage lañ bëgg a fexe mu génn ci moom ñu indi ko ci ak nite loolu mooy sunu taxawaay ci la ñuy dox maa ngi lire démb rek déclaration bi nga xam ne Jamaat Ibaadu Rahmaan mu ngi ko defoon février 2008 ci problème bi mel ni bi ñu ko yëngalee kon sunu taxawaay en tant que mbooloo Jamaat Ibaadu Rahmaan ci problème mu borom ñaari tur yi mooy taxawaayu l'islam ci problème mu borom ñaari tur yi taxawaay boobu nag duñ dellu gannaaw duñ ko négocier duñ ci arrière. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah waaleykum salaam wa rahmatulah. jërëjëf imam jërëjëf kàddu yi rafet na.